asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. ginnaaw loolu ñu ngi ziare jëwriñu liggéey bi sëriñ Ndonga Njaay di ci teg jëwriñ sëriñ Ibrahima Jenn jëwriñ daara Dakar di ziare mbokki nuur daara ni Touba Ndondal Koddu Ngoy di ko teg ci loxo suñu bàyyi sëñ Ousseynou Diouf mu jàll na ko ci mboolem daara ji ñépp waaye di ziar mboolem ñi teew ci jataay bi góor ñi ak jigéen ñi di leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñu borom mu gërëmal nu jataay bi barke Seexul Xaddim di ziare waa kuréel gi wàcce seen kàddu léegi di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bi di leen soññ comme niñ ko baaxoo def jamono bu nekk saa suñ tewee fii ñu leen di xamal ne dooley liggéey bi ak yaakaar ji mu ngi ci kuréel gi duñ dañ mukk di ko wax ngeen gën koo bàyyi xel bu baax muy 1 bi ak 2 bi di ñaan mbokk taalibe yi it ñu tàbb si bu baax ba ñu mën a am kuréel 3 ñu ngi jaajëfal waa kuréel bi bu baax. ginnaaw loolu nag tey dañoo jóg def ay kàddu def ay jéego yoo xam ne jéegooy nemmeeku la di ay jéegooy fasante kóllëre waaye di ay jéegooy gindikoonte kenn ku nekk xam ci lii sa mbokk taalibe doon dox ngir gindikoonte mën a am bu baax ndax fédération bii di Safinatoul Aman moo lënkale mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekk tund làmbaay nekk ca gox ba waaye it nekk fii ci Ndakaaru lëkkale fi mbooleem taalibe yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo dëkk tund làmbaay nekk ci dëkk bi loolu mooy fédération Safinatoul Aman ñoom nag seen yitte ak seen bëgg-bëgg lépp dañ koo tënk ci benn baat mooy ñu fas yéene ànd liggéeyal Seexul Xadim loolu nag lu yaatu la lépp a ngi ci biir ndax bu ne dox mbokk luy tëral sëriñ bi la lam ca jëf ñëpp xam nañ ko bu ne diine lislaam ci loolu rek la fi la nekkoon bañ noppi koo gis muy it kuñ war a liggéeyal moom Seexul Xadim kon loolu yëpp dañ koy dëxañ ci biir benn baat muy ànd liggéeyal sëriñ Touba loolu rek moo tax a jóg fédération bii di Safinatoul Aman ndax ku ne xam ne tund làmbaay sëriñ bi defal nañu loo xam ne moom rek moo ñu ko defal te it mën nañu ñun dong la ko defal ndax lislaam bu dee fii ci Afrique sowu jant yaakaar nañ ne bakkan moom làmbaay dong lañ fi déggee fu lislaam doon laaji seen bakkan te loolu sëriñ bi moo ñu ko defal kon nag ñun waa làmbaay dañoo war a ànd liggéeyal sëriñ bi delloo ko njukkal ba ñëpp xam ne ñun kat li ñu sëriñ bi defal ñun xam nañ loolu nag mënta am lu dul dañoo ànd ñun ñëpp nekk benn ndax mooy tax ñu am mbooloo ñu am doole ndax dañu mbooloo kat mooy doole sikkuwul ne lu ñu sëriñ bi liggéeyal lu wér la ndax boo demee làmbaay bu njëkkoon lañ fa daan dégg ak lañ fay dégg léegi bokkut bu njëkkaa boo tëddee ba yenn heure yi la nga daan dégg mooy ay sabar ak yu mel ni yooyu jamono yuñ toll nii ku dem làmbaay guddi ajjuma yi ak daaray alxuraan yi ak jàkka yi foo toog di dégg nodd loolu Seexul Xaddim rek moo nu ko defal kon nag dañoo fas yéene ànd ñun ñëpp liggéeyal sëriñ bi ñu gis ne nag waa Ndondal am nañ daayira bu mag di góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan ci ndigal yi waa Mexe am ko Ngéydal am ko Mbadiane am ko Cepp am ko comme dëkk yëpp niñ ko amee waaye nag bu ñu àndee ñëpp bokk benn daayira bu mag benn fédération dina tax ba lépp luñ bëgg ñu mën koo am dina tax ba it maanaam doole ji nga xam ne nii moom na làmbaay war a am ci yoonu lislaam war koo am ci yoonu murit dina tax loolu làmbaay am ko ndax sikkuwul ne kuréel gi doon jàng fii léegi bu Cheikh Mouhamadou Mountakha ne woon tey jii kat làmbaay laa bëgg a dem xam nga lu ñuy jooy waaye njàngum xasida moom duñ ko jooy ndax am nañ kuréel goo xam ne mën na koo jàngal ba xolam seet bu fekk mu ñibbi kon nag loolu niñ ko amee ci njàngum xasida mi lañ ko bëgg a amee ci wàll yépp kon liggéey baa ngi nii fédération Safinatoul Aman lii mooy seen yitte ñu bëgg nag mboolem képp koo xam ne nii doomi làmbaay nga nekk ci dëkk bi nga ñëw ànd ak ñun ci liggéey boobu loolu moo waral suñ jéego yi ñu ñëw nemmi ku si ay jàmbaar yoo xam ne seen ab liggéey képp ku dëkk ak ñoom képp ku nekk ak ñoom xam nga seen ak njàmbaar xam nga seen ab liggéey liñ bëgg nag mooy fédération Safinatoul Aman bii bis ni ki tey nooru daare ni bu Touba Ndondon Njamaan mu ñëw tàbbi si ci biir mboolem membre yépp soxla nañ leen ci biir muy kuréelkat yi muy borom xam-xam yi muy xidmakat yi ndax ñëpp mën dara
ku mënut dara mu amut. daara ji nag am na lépp ndax am nañ commission culturelle bu am solo boo xam ne mboolem borom xam-xam yi tàbbi si ci liggéey bi seen jëwri nañu nii sëñ Modou Diouf moom loolu moo koy saytu kon ku ñëw rek di nga am foo dugg. xidma bi it mu ngi fi kon ñu ngi leen di tàllal loxo di wax ne liggéey bi fu ci waay yem yaa ci yemale sa bopp kenn moomu ko sëñ Tuubaa donc ko moom. ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax di leen wax ne liggéey baa ngi noonu xam naa nag ni ñu ko jëwriñ si Ibrahima waxe woon gi ñu leeral leen ko lot nañ ci waaye ci seen xel yu mat ak seen xel mu sell bu ngeen déggee suñu kàddu yi ngeen xam ne ñun liñ bëgg a wax ngeen matalul ñu ko insha allah. sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey